أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما barke borom Touba mbokk jullit yi mbokk taalibe yi dellusiwaat nañu ak yéen ci waxtaan yi ñu jagleel sëriñ bi ak weeru koor ak lépp lu ci aju tey nag ñu bëgg a waxtaane lenn ci xasida yi nga xam ne sëriñ bi daf ko jagleel weeru koor te tënkee ko shihru ramadan xasida gi ñu ciy njëkkee mooy gi mu tàmbale ci tarjumaani bismillahi rahmani rahim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa habli fi hadha al yawmi barakati shahri ramadana bismillahi rahmani rahim sëñ bee ngi tàmbale ci tudd turu boromam ndax yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa wax ne mbir mu am njëriñ munu tàmbale te tàmbale wuñ ko ci turu yàlla barke ba dog na doo àgg yonent bi alayhi salaatu wa salaam mi suñu borom wax ne lépp lu waaye di ñaante ñaanoo ko ci barkeem du ko nangu daal ne suñu borom jullil ci moom barkeel ñoñam ñaak saxaabaam ña ko waroon te nga may ma ci bis bi yow suñu borom wa habli fi hazal yawmi barakati shahr ramadan bis bi ki tey nga may ma barkeb weeru koor waftax lana abwaabal jannati lati wa'dal muttaqun buntu àjjana yaa nga xam ne ña ragal suñu borom lan koy tijjil yow suñu borom tijjil ñu buntu àjjana yooyee mel ne dañ ne ko luy caabi jamono bi hazil abiyati caabi yi na doon bayit yi may def na doon caabi buntu àjjana ya allati uqiza min xurufiha muy bayit yi nga xam ne dañ ko jële ca arafi shahru ramadana te buntu àjjana yooyee buñ ko tijjee ba pare boo mu tëjooti nag bilaa ixlaaqin abadan amin ya rabbal alamin shahru ramadana shiin gi mu ne shukru ilahi bil fuadi wal jasad yuslihu ma min umri shaxsi fasad suñ tubaa nee na sant suñu borom ci xol sant suñu borom ci yaram lépp lu nit ki sànkoon ci dundam loolu mën na koo jagal xibaatu gi mu ne xibaatu zil arshi al azimi al akrami munqaadatun li mubtaxi takarrumi may suñu borom mi nga xamee ne moom aras te ko tedd moo la teral mayam yooyee day wommatu jëm ci ka nga xam ne fa mu toll moo ngi jéem a sàkku jikko yu tedd di jéem a tedd waxtu wu nekk rek ngir sore yu bon yi yéeg jëm ca leefum jikko yu kawe raagi mu ne rabiha man yatlul kitaaba za qiyam bihi wa yuhyi ramadana bi siyam sëñ bi nee na jaam bi nga xamee ne weeru koor daf koy dundalee jàng alquran guddi yi mu koy dundalee taxaw kookee tonu na am na ndam ca weer wa raagi ci ramadan mu ne ridal ilahi an zawit tilawa lahum yaqudul ajra wal halawa ngërëmul suñu borom mi nga xamee ne mooy kilifa yayoo jaamu ngërëm loolu lu yey la lu war la mu nekk ca ña nga xam ne dañuy jàng ci bëccëgu weeru koor te suñu borom faw dana leen jox ak pay faw dana leen jox neexitu weeru koor ko xam-xam ne xiif lu neex la waaye góor yàlla yi daañu gënale xiif ci regg ndax booba mos nañ cafka xiif moo tax mu ne dana leen jox cafka xiif miim gi mu ne man qara alqur'ana bi ta'addubi asamahu munziluhu min wadabi képp koo xam ne ci weeru koor wi yaa ngi cay jàng alqur'an boole ak say teggin suñu borom mi wàcce alqur'an dana la musal ci alkande ak suul xaali daaj gi mu ne diyaafatul qaari fi daarayni tunjihi fihima min al aarayni ki nga xam ne day ganale alqur'an ci jàng alqur'an day ganale weeru koor ci jàng alqur'an na ko leer ne kat danañ ko musal moom alxuraan moomee ci gàcceg àdduna musal ko it ci gàcceg àllaaxira moom mooy ganale ga ko suñu borom di ganale moom di jàng alxuraan ca weer wa dana ko musal ci gàcceg àdduna musal ko ci gàcceg àllaaxira amaanu man yatlul kitaaba lil janaan yaquduhu wa huwa yutayyibul janaan sécurité ki nga xam ne day jàng alxuraan ba faw sécurité buy wéy la te kooku suñu borom nag daf koy may xel mu dal nuun gi mu ne naf'ul kitaabi laa yufaariqul jasad wal qalba wa huwa muslihun lima fasad njëriñal alxuraan daal li muy jëriñ ci nit ki
daf koy jëriñ te njëriñ loole du tàqalikoo yaramam sax fu mu toll di yéeg njëriñ la du tàqalikoo ko xol ba fu mu toll di yéeg njëriñ la ca xol ba te lépp lu mu sànkoon yàqoon ko ci dundam wala mu yàqoon ko ci lu nu mën a teg làmb di ko daj jàng alxuraan jooje daf koy jagal